bu génnee àddina léppam jeex na. nit bu génnee àddina turam sax dafay disparaître dootoo dëgg ci turu diw mais ana néew bi ndax suuli nañ ko loolu la ngay dégg. nit boobu mi doon dawal ay oto, nit boobu mi doon daw ay kilomètres, nit boobu mi doon football 90 minutes wala sax di bëri ay heures, jour boobu dañu koy yenu ñeenti nit ñoo koy yëkkati yóbbu ko fale ci armée ya. nit boobu ay mbokkam ay xaritam ay am di jàmmam ñu ko gënoon a jege ñu ko gënoon a bëgg ñoom ñooy jël suuf delloo si kawam sotti ndox woon ko ginnaaw daal di ñibbi. nit boobee du dara, nit boobee dafa ñëw fi pour examen te examen boobu noonu li ñu soxla ci moom mu réussir ko. waaye nit boobu génne àddina dafa soxlaa ay ñaan yooyu dafa mën ci ay vidéo nañu déglu borom xam-xam yi di ñu wax néew nan lay dundee ci Frères Barla. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ala kulli xaal dafa am ku ma laaj benn question ndax nee na néew dafa am lu mu koy apporter feeta barzax ma bëggoon ko partager ak yéen. dafa am ne nit yàlla boo xam ne mu ngi tudd Cheikh Abdul Xaadir al Jilaani. Cheikh Abdul Xaadir Jilaani ci gàttal rek bañ a guddal nee na nit yàlla la boo xam ne moo sos tariqa xaadir yi. dafa am lu mu gisoon ñaan boroomam benn jour mu ne ko yàlla subhanahu wa taala naka may mu xam nan mooy xayaatul barzaxiya maanaam ñeenti dund nit ku nekk boo deewee dafa am fu ñu koy dalal mooy barzax ba yowmal qiyaama jot. barzax foofu la ñuy dund benn jour mu ñaan yàlla boroomam subhanahu wa taala mu may ko mu xam xayaatu barzaxiya maanaam ñi nekk barzax nan la ñuy dundee. Cheikh Abdul Xaadir Jilaani mu toog bés yàlla won ko am mu gis benn mbooloo boo xam ne dañoo taxaw di coow mu gis benn waay benn mag boo xam ne mu ngi toog mu ne comme ki ñee dañoo nekk di coow kee dafa toog fii xaama dem laaj ki nga xam ne mu ngi toog fii mu ñëw laaj góor gi ne ko góor gi lan moo waral ñee nekk fee di coow yow nga toog fii defoo dara. mu ne ko man mii nga xam maa ngi toog fii nii man li waral sama toogaay fii mooy sama am dama doom boo xam ne mi ngi addina saa su yeewoo daf may ñaanal ci lay dund. ñee nag ñaan yi nga xam ne moom la ñuy dajale addina dinaan yal na ne yàlla yërëm mboolee mi neewu jullit ñaan yooyu lañ leen di dajaleel séddale leen ci la ñuy dund. ci gàttal rek mooy nit mooy nit ku dee ci ñaan lay dund. beneen bi mooy Cheikh Abdul Xaadir Jilaani dafa toog ba jamono ñëwaat gis mag gi maanaam góor gi nga xam ne dafa toogoon mu dem fekk ñee ñi nga xam ne ñoo doon coow mu ne lan moo waral góor gi ñëw fekki na leen léegi. góor gi mu ñëw laaj góor gi ne ko man ki ma doon ñaanal fee ca àddina sama doom jooju mooy génn àddina ñëw fekk ma léegi amatuma ku ma ñaanal damay def comme ربنا